aéroport bu wees bi ñu dëppee ci turu Blaise Diagne méngoog jamono te dara wutale ko ya nekk tugal wala Amérique bëgg-bëgg bu dëppook kilifa réew mi la fexe ba ndakaaru mën a noyyi daldi feex te yaatu lool ñu dolli ci fexe ba réew mi di Sénégal nekk jaarukaay bu munta ñàkk ci waa Afrique waa Europe ak ba ci Amérique fii suufu Sénégal nekk nag daa am solo lool ci wàllu jaarukaay ndax boo xoolee dafa nekk ci diggante réewum tugal di ci nasaraan si ak réewum Amérique du Nord ba ci Amérique du Sud jàll sax ba Afrique australe ñu koy wax Afrique du Sud lii daal tawféex la gu mag ci réewum Sénégal njariñ li nag foo ko àpp weesu na ko ndax dina yokk koom-koom ci wàllum tourisme bu baax a baax aéroport bi di aéroport international Blaise Diagne dina yombal nasaraan si mën a dem fu mel ni gox yi may bëgg a lim Mbour Mbodiène Pointe Sarène ba Joal ndax dëkk yooyu dëkk ndox la te jëmukaayu nasaraan si la lépp lu jëm ci napp ak mbéyum noor dana fa gën a soqaliku ñu boole ci barab bii di centre de conférence international Abdou Diouf ba nekk ci Diamniadio te fukk kilomètre xaajale ko barab bii di Ndiass soo boolee lii lépp nag dina mën a fexe ba ndaw ñi mën a am xëy ci gox yooyu aéroport bi di Blaise Diagne dina amal askan wi njariñ lool ndax dinañu fa nas centre de maintenance aéronautique gën a màgg ci Afrique ce centre boobee dana dooleel wàllum kaaraange ak wàllum qualité ci service aéroport bi ñu nas ca Ndiass def na jéego yu mag ci wàllu transport jaww ji réew mi nag wax dëgg fa yàlla mi ngi dox bu baax ci wàllu transport aérien méritu liggéey bu mucc ayib bi ngërëm li mi ngi ci njiiti réew yi fi mës a jaar yépp ñu tàmbalee ko ci président Abdou Diouf ma tegoon projet bi ñu bëggoon ko njëkk a samp ca Kër Massar dal di koy transféré fii ci Ndiass président Ablaye Wade teg xeer bu njëkk ba ak tàmbali ba yegsi ci loxo président Macky Sall mu jeexal ko ci jàmm anam yu mucc ayib ba réew mi yépp bég lii nag wone na président bu fi mës a nekk yaa ngi góorgóorlu pour jëmale réew mi kanam te it mun nañ cee jàngatee ne réew mi ngi dox bu baax a baax ci wàllu transport ndax dañuy faral di wax naan état day kenn moomu ko ku ñëw rekk def sa wàll jox sa morom mu yeggali te lii aéroport international bu Blaise Diagne firndeel na ko réewum Sénégal ca kanam